مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey siyaar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan di wax ne yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj ndax nee na am néew buñ ko jàngalee alxuraan ndax dana jot ci yool ba. loolu de masalatu xilaaf la ci borom xam-xam yi waaye li lëng mooy ne dana ci jot ndax jëf ju baax la joo xam ne su nit faatoo nga jàng alxuraan bu noppi ñaan yàlla nangu ko te yool ba mu joxal ko dana ci jot incha allah. léegi jàng alxuraan ba noppi nag ñaan yàlla na nga nangu jëf ji te yool bi nga joxal ma ko diw. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit ki bu fa bàyyi ko mbur yooyu ñuy defar ndax dafa am cëslaay ci diine. xawma cëslaayam de jàpp naa ne aada la ju fi yàgg rek joo xam ne ci jamono jooju bu nit faatoo ñuy wooyante ci dëkk yi booba togg ñam yombutoon li gënoon a jàpp nit rek mooy wut pepp fexe ba nit ñi defar ko buñ dikkee ñu mën ci xewlu dafa mel ne cosaan lu rek la woon. xëy na nag liñ ciy boole bu ñuy koy defar di jàng alxuraan yu mel noonu it mag ñi ci seeni yare bañ nit ñi ne fi di waxtaan waxi àdduna xëy na tax ñu ne ku koy def na ngay jàng nangam bi jëli si bëgg mu doon aw yiw ñeel ki faatu waaye nag wax ne diine digle ñu di ko def moom xawma ci benn cosaan bu koy tegtale. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa nekk ci ab koñ ay nit di ko yaakaar ñuy sant wala ñuy bëree wala maanaam daal di amal ay xew-xew di ñëw di sàkku ci moom dimbal bu ca joxee loolu yàtteem lam joxe rek atteem la yor ndax loolu dimbalante la kon ay nit ñuy am lu ñuy def bëgg ko leen dimbali la. bu fekkee ne la ñuy def lu baax la loolu lu baax la ndax wa taawanu alal birri wa taqwa. bu fekkee la ñuy def lu bon la nag moom dimbali leen ci dëgganut ndax wala taawanu alal ismi wal udwan mi ngaa ji daal la ñuy def bu dee lu baax la lu islam gërëm la ku leen ci jàppale te yàlla tax da nga am tuyaaba ja bu dee safaan ba it safaan bi la. wallahu taala alam. mbokk mi laaj luy atteb lislaam ci jàpp ci barab boo xam ne sobe dafa nekk. loolu de lu ñu sib la dañoo sib ci ak jàpp ci barab boo xam ne laabut dañoo bëgg nit ki fi muy jàpp nekk fu laab kon sib nañ jàpp ci béréb boo xam ne laabut. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax jigéen mën naa génne asaka jox ko borom këram bu ko yeyoo. waaw bu fekkee ne da koy dund def ci kër gi muy dund du dagan waaye bu fekkoonte ne borom këram daa amee ay bor moom mën na koo génne asaka fayal koy borom waaye jox ko mu di ko dundalewaat moom mu di cee dundaat loolu daganut. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dégg nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñetti baaraam la daan jëfandikoo mu ne ndax suñ ñam yi nan lañ ciy jëfandikoo ñetti baaraam. waaw loolu de wér na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan jëfandikoo ci ñetti baaraam baaraamu dëy baaraamu sànnikaay ak baaraam bi ci digg ñetti baaraam yu lan tibbee ñam bi. loolu nag liñ ci jublu mooy wépp ñam woo xam ne ñetti baaraam yooyu doy nañ ci tibb nga yem ci mooy sunna su yonent bi alayhi salaam. bu dee ñam woo xam ne nag ñetti baaraam doyu ci moom mën ngaa jëfandikoo baaraam yi ngay aajowoo waaye liñ ci jublu mooy wépp ñam woo xam ne mën ngaa jëfandikoo ñetti baaraam fa ci sa aajo lii sunna mooy nga yem ci ñetti baaraam yooyu. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne nag kuy jiite jàng fatiha ci saaroo nag o ci topp mu tëb ci aaya ndax dañ ko war a gàgganti ak ndax suñ ko gàgganti wut dana wàññi dara ci julli ga. waaw alxuraan moom ku ci juum dañ laa war a tan bi waaye nag du yàq julli ga bu fekkee jàng na lu watu aaya rek li gën a néew luñ sant aji julli ji ginnaaw fatiha moom mu jàng bu aaya kon bu jàngoon aaya wala mu tëb ci biir njàng mi ay ab aaya te gàggantiwu gi ba julli ga gi julli ga baax na ndax li gën a néew ci li ñu santaan def na ko mu jàng na fatiha jàng na lu ëpp benn aaya kon boole ci sax te bu yemoon ci fatiha ak benn aaya rek julli ga baax waaye nag alxuraan moom saa buñ ci juumee li jaadu mooy ñu tan bii ka ci juum. wallahu taala alam.
mbokk mi laaj nee na nit ku wéradi woon ay nit seet si ko jox ko xaalis xëy na jublu ci ngir mu fajoo ko nee na bu faatoo xaalis boobu nuñ koy def. xaalis buñ ko may la moom moo ko moom nit ki bu faatoo li mu moom lépp loolu la ñuy miraas kon xaalis buñ ko may la mu moom ko kon jotu koo fajoo bu faatoo wala bu ko doon fajoo mu des lam des moo ko moom loolu dañ ko miraas wallahu taala alam. mbokk mi laaj lan mooy li nga xam ne bu ko nit sàccee ñu war a dagg loxoom. loolu mooy rubu dinaar ñi nga xam ne bu nit sàccee loo xam ne xaymaam tolloo nag loolu rubu dinaar nag ci sunu xaalis bi diggante 25 000 jëm 30 000 dana ko mat fi mu ne nii kon ku sàccee lu toll noonu ci xaalis wala bagage boo xam ne buñ ko xaymaam mu toll noonu kooku la ñu war a dagg loxoom bu fekkee ne anam gi mu ko sàccee anam guñ jàppee sàcc la ci sharia dëgg-dëgg wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na lu jëm ci Tasuwaa ak Ashura yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kañ la ko doon woor. waaw li ci rodde mooy bi mu ñëwee Madina daa fekk ñu di ko woor mu wan leen ne moo leen gën a yey ci Muusa da ko defoon sax farata waaye bi ñu farataale Ramadan la wax ne léegi sunna la ku mu neex woor ku mu neex bàyyi waaye da ko daan woor moom ba ci ak mu jëm nag mu ne woon bu déwénee dana ci boole Tasuwaa dana woor Tasuwaa xam ne kon moom Ashura kese la doon woor ba ci atam mujj mu ne bu déwénee bu ma fekkee dinaa woor Tasuwaa loolu moo tax borom xam-xam yi wax ne yéeneem jooju lañ bëgg ñu di ko mottali kon di woor Ashura waaye boole wala ci Tasuwaa wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax gént ndax manis naa xàmmee dëgg la wala du dëgg. mbirum gént nag man awma ci xam-xam bu dul li ci sax ci sunna mooy nit daal saa bu géntee loo xam ne lu baax la lu ko neex la na sant yàlla bu yeewu te nettali ko ay soppeem waaye bu mu ko nettalee noonu génte ab safaan nag bu yeewoo ci gént gi nam tëdde woon na ko wëlbatiku geesu wetu càmmoñam tifli ñetti yoon ñaan yàlla musal ko ci gént gi ak ayu gént gi te mu bañ koo nettali kenn bu defee du ko wàññi dara loolu daal la sunna jàngale ci gént amma leneen nag yow ma ci xam-xam bu ma ci mën a wax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na deseetu ndoxum sangu ndax manis na cee jàpp bu laabee fekkee xet ga caf ga melaw soppikuwul manis na jàpp wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na lu wutale mbaam sëf ak mbaam xuux dañuy tere ku ko jaay te mbaam sëf moom terewuñ ko jaay dañ ko jaay ak jënd. waaw mbaam xuux dañuy tere ku ko jaay ndax lekk koo tax nit ñi di ko jëfandikoo di ko jënd dañuy tere lekk ko. mbaam sëf nag lekkuñ ko dañ koy liggéeyloo te liggéey loolu terewuñ ko waaye mbaam xuux moom ñu koy jënd pour lekk la te lekk ko dafa xaram kon jaay ko ku koy lekk dafa xaram wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne am na tubaab yi dañuy jël nag nee na wut man ne yum fas jox ko ngir doom ji mën a njoole wala yu mel noonu daal muy laaj atteb loolu bu ci doom juddoo. waaw doom ji juddu ci ñaari xeet yoo xam ne dañoo wuute bu fekkee ne benn bi dafa dagan benn bi araam atteb ba araam lay yor kon doom ji juddu ci diggante fas ak nag atteb fas lay doon fas nag ci masab mal dafa araam bu dee ñaar yoo xam ne nag yu dagan a lekk la suba dagan na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax boroom xam-xam yi tënk nañ li ñu war a génnee asaka ci jamono ji ñu toll ndax bu dee or nee na man nit ki mën naa toog lu yàgg asaka du ko war te bu dee xaalis nag lu tuuti bu ko amee asaka war ko waaw loolu boroom xam-xam yi xëy na wuute am na ci waaye ñu ëpp ci ñoom moom tënku ne wax nañ ne ci or lañ ko war a xool lay ndax ci dëgg-dëgg nag asaka ku woomal la war tuuxadu min agniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim yonent bi salaam loolu la waxoon asaka ku woomal la war bëgg asaka bari wër tax ñu di ko joxeloo ñoo xam ne woomaluñ am na alal joo xam ne ku ne xam na ne lu mu koom li tudd koom dëgg-dëgg kuñ jàppe ko woomal day fekk nga am yenn ligne yi moo tax li lëng mooy or lañ koy xool ndax du ne joxe asaka rek a fi nekk mooy asaka mooy alal ji war ci ko woomal mu war koo joxe waaye dimbulee ak saraxe moom
ñëpp lañ ko sant lu ne nit mën na ko caa def waaye nag joxe asaka moom ki am woomal kooku la war li lëng mooy xool ko ci or ndax fi ne boo ko doon xool ci xaalis nisaab mën naa bañ a mat 300 000 francs jàpp naa nag 300 000 francs dee su ko tudde fenn ne ku ko am ñu ne woomal na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bi taw bi bare daa gis seen waa kër daal nee na jigéen ñi dañuy sol yëre yu xaw a doy waar te bu ñuy doxit dañuy wogosu ba lu bari di feeñ ci muy laaj ba xam ndax loolu la ñu war def wala dañu war a xuus ci ndox mi rek. waaw bañ yëre yu tooy day dee su ko jënde awra juy feeñ ndax yëre yu tooy moom alal la joo xam ne mën nañ ko wut la génne awra na dafa aram ci ab jullit kon li jaadu mooy ñu sol loo xam ne danañ mën a xuus ci ndox mi te seen awra du feeñ kon xëy na bu amee yëre yoo xam ne moom bu tooyee mën naa am tax mu yàq ci lu bari nañ wut yooya waaye daal bañ seen yëre tooy du layu feeñal seen awra moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen kañ lañ koy mën a fase doonte neexul borom këram. fase moom ci lislaam ñaar ñoo koy def borom kër ak yoon. jigéen ji bu demee ba bëgg génn ci sëy bi wala boog lor fekk ko ca mu am lor borom kër bi nangu koo fase sañ naa dem ci yoon ba yoon day woo borom kër bi bu gëstu ba xam ne li jigéen wax dëgg la mu digal ko mu fase ko bu lànkee yoon sañ na koo fase ci turam. foofu daal lañ xam foo xam ne manees na fa fase soxna te fekk borom kër bi du ca ànd wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na moom day dugg ci kaar yi waaye nee na dañoo war a dagg bi waaye léeg-léeg fi mu jëm du sori lool day dugg noonu rek bañ a dagg bi muy laaj ba xam loolu luy atteem loolu mu def dëgganut bu fekkee ne ñoom ña ko yilif mayuñ ko bu fekkee néewuñ ku jëm fu jege jërul ngay dagg bee bu fekkee daal lañ tëral mooy foo mën a jëm da nga war a dagg bee saa bu duggee ci biis bi na dagg bee bu dul loolu tooñ na ndax jëfandikoo na alali jàmbur ci lu dul mu joxe ci lañ ci war a joxe loolu nag jullit da ko war a moytu wallahu taala alam. midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu saaya ummada